amis téléspectateurs de la TP TV salaamaaleykum nuyu nañ leen di leen ziar comme saa su nekk ak niñ koy defee être à votre service donc di leen servir le meilleur de la télé comme on vous l'avait promis bii mooy suñu deuxième numéro zone de vérité bi ngeen gisee décor rek ngeen xam ne nekkuñu plateau donc suñu nekkul plateau rek xam nga ne ñoo ngi ci zone de vérité tey ñu dalal ñu fi nga xam ne tey mooy Sokabek je vais vous laisser découvrir ki nga xam ne tey peut-être moom moo ñu sax invité moom moo ñu dalal mais aussi tamit war a waxtaana moom li nga xam ne tey mooy ci lu bëri donc di leen wax ne rek di ngeen am li nga xam ne tey mooy actualité communale di ngeen ko am mais actualité nationale comme ni ñu koy defee mais comme leen wax rek c'est open zone de vérité c'est open day tijjeeku ci nga xam ne tey mooy ci ñëpp aussi tamit ñu xam ne rek dina ñëw li nga xam ne tey mooy ci actualité bi ngeen bëgg moom invité bi nga xam ne moom moo ñu invité dinañ waxtaan ci lu bëri ñu bàyyi ko rek moom ki nga xam ne mooy Idrissa Ba mi ñu dalal ñu bàyyi ko moom mu présenté wu aussi tamit mu wax ñu ci nga xam ne tey moom lan lay jiite fa la nga xam ne mooy Rafat mu gën a faram-fàcce rek ci lu ñuy waxtaan Idrissa. salaamaaleykum. maaleykum salaam. salaamaaleykum waa Tivaouane Peulh TV salaamaaleykum waa commune Tivaouane Peulh Niaga-Niakoulrab salaamaaleykum délégation bi nga xam ne tey jii ñoom ñoo toog fii ci salle bi maa ngi nuyu waa Tivaouane Peulh bu baax a baax waa commune Tivaouane Peulh Niaga-Niakoulrab di leen nuyu bu baax di leen baalu àq di leen baal àq ci weeru koor bi di ñaan yàlla suñu boroom yàlla boole ñu baal ñu fekke ko ay ati at man la Idrissa Ba nekk président wu jeunesse su mouvement Rafat bu ñu nee mouvement Rafat nag rassemble des forces actrices pour le développement la suñu président mi ngi tudd El Hadj Abdoulaye Diong moom moo jiite mouvement bi mais man maay président wu jeunesse su mouvement Rafat. tey lan nga ñu mën a wax ci Rafat temps yi dafa mel ni da ngeen xew de Rafat lan nga ñu ci mën a wax. waaw li ma la mën a wax ci Rafat bëri na parce que tey jii boo xoolee commune Tivaouane Peulh Niaga-Niakoulrab tey boo xoolee politique bi moo fi ëpp développement amul ci commune bii nii. tey Rafat nag taxawaayam ci commune bi mooy développement parce que tey jii le président El Hadj Abdoulaye Diong en 2019 doon def social ak développement fii ci commune Tivaouane Peulh Niaga-Niakoulrab ñu dem en 2021 ñu ne ko foog nga dugg ci politique parce que tey jii munoo yor xam-xam nekk liggéeykat ba pare di yëngu ci wàllum développement ñu gis ni commune Tivaouane Peulh Niaga-Niakoulrab amul benn développement te yow ngay yëngu ci wàllum développement pourquoi pas yow sa jëm bopp nga samp sa candidature pour maire pour local yii di ñëw incha allah. donc su ma comprendre baax actuellement ni ambition communale ngeen am da ngeen bëgg Rafat actuellement mën nañ ne sax génne nañ seen candidat ba pare. Rafat benn candidat la am muy président El Hadj Abdoulaye Diong nekk ki nga xam ne ci commune Tivaouane Peulh Niaga bii lay yeewoo. dëkk fi am fi kër jabaram dëkk fi ay njabootam tamit dëkk fi di jàngee fii ci commune bi. ci commune bi wàllum commune bi ñu gis ne tey bëri na loo xam ne am na lu fi nekk ci biir commune Tivaouane Peulh Niaga surtout bi nga xam ne tey mooy le mandat précédent ñu gis ki nga xam ne tey mooy Momar Sokhna Diop di Papis Diop. ñu gën ko xamee noonu lan moo andi tey ñu jógee ci nga xam ne mandat bi passé ñu ñëwaat fii mais aussi tamit ñu dugg ci mandat bi nga xam ne moom moo passé yéen jeunes yi ngeen gisoon ne am na benn mandat taxawaayam ci wàllum commune bi soo ko doon évaluer mandat bi passé avant ñuy dugg ci mandat bi. premièrement dama naan ñun waa Tawfekh Yaakaar parce que fii Tawfekh Yaakaar la cité bi tabax cité yi moo tudd Sokabek moom mooy entreprise bi ñun ba ñu fiy ñëw ñu ngi fi ñëw en 2013 lañ fi ñëw dañoo ñëw takk élection locale soog a am ci commune bi fekk gars yi def nañ découpage bi pour Tivaouane Peulh nekk commune ba Tivaouane Peulh nekkee commune dafa amoon tête de liste bi nga xam ne tey jii moom la Tivaouane Peulh demee woon tête de liste boobu ñu jiitaloon Boubacar Ka moom lañ jiitaloon ci tête de liste bi Papis Diop dafa ñëw en dernière position pour bokk ci liste boobu noonu bañ jiitalee Boubacar Ka moom ci jëm boppam pour mu nekk tête de liste tant que moom mooy doomu dëkk bi pour moom mu gérer commune Tivaouane Peulh Niaga pour jafe-jafe yi nga xam ne tey jii moom la commune bi di dund jafe-jafe yooyu deñ parce que tey man mënumaa gëm ñu nekk ci commune bi
ñii di naan ay ndoxu teen ñii di naan ay ndoxu pompe man loolu man mënuma ko gëm ci commune bi tey moom ci jëm boppam Papis Diop ñëw en dernière position foog ma leeral askan wi ñu xam bu baax a baax Papis Diop ba mu ñëwee en dernière position dafa waxtaan ak Bouba ba mu waxtaanee ak Bouba pour tey jii pour moom ci jëm boppam Bouba nekk dernière position pour Papis nekk première position pour askan bi li nga xam ne tey moom mooy commune Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab Papis Diop jiite leen jiite bu ñu jiiteel Papis Diop askan bi tamit ñu rappelé nekkul woon élection boo xam ne en chiffrage direct la doon da nga doon élire ñi nga xam ne ay conseil ñoo doon élire maire. waaw mais bañ jiitalee Bouba xam nga tey jii pour nga nekkoon tey jii maire foog am 4 conseils yoo xam ne ñoo lay voter pour nga nekk maire mais Papis da see waxtaan ak Bouba parce que Bouba mooy doomu dëkk bi nañ jàpp lool moom la papaam nekk fii délégué quartier Tivaouane Peulh ba pare moom mooy doomu dëkk bi kon tey Papis Diop bu waxtaanee ak moom pour jël maire commune bi parce que Papis daf ko jëlee pour intérêt boppam Papis ku ko xam ne papaam dafa am fii nii ci commune bi ay bien ku xam Papis Diop xam ne papaam dafa am fii ci commune bi ay bien kon boog tey promoteur boobu Papis Diop nekk loolu la bëggoon bien papaam yi mu fi amoon muy hectare yi mu fi amoon la bëggoon récupérer pour gérer commune bii nii waaw. donc si je comprends bien su ma comprendre Papis dafa ñëw pour sécuriser. Papis dafa ñëw pour récupérer bien papaam si la nekkee tête de liste waxtaan ak 4 conseils yi nga xam ne tey ñoom ñoo ko fal pour Papis nekk maire dëkk bi. mu nekk maire dëkk bi Tivaouane Peulh nekkoon délégation spéciale ñëw nekk commune. Papis Diop ñëw jiite. ñu gis dès le début mu ne day waxtaan ñëpp liggéey ak ñëpp. taxawaay bi mu amoon moom nga gis mu continuer wala dafa am loo xam ne tey. dafa njëkk a ne bu ma nekkee maire dëkk bi damay jël Bouba mu nekk sama premier adjoint Bouba nekk premier adjoint mu maire Ibrahima Ndoye bu ñàgg moo nekkoon deuxième adjoint mu maire boobu commune bi ñàgg la woon ak Tivaouane Peulh boobu Niakoulrab ñëwagul ba Bouba nekkee premier adjoint Ibrahima Ndoye nekk deuxième adjoint maire mais tey jii Papis dëkk bi xamuñu ko mais Bouba dëkk bi xam nañ ko Ibrahima Ndoye dëkk bi xam nañ ko ñooñu ay doomu dëkk bi la mais tey boo nekkee premier adjoint maire wala nga nekk deuxième adjoint maire même maire bi nga xam ne dëkkul fii deful dara ci dëkk bi Bouba ci dëkk bi la dëkk Ibrahima Ndoye ci dëkk bi la dëkk ñoom war nañ am ay partenaires yi nga xam ne tey jii ñooy nekk ci biti mun ko indi fii suñu commune pour commune bi mun a am développement parce que boo xoolee Tivaouane Peulh en 1968 Kër Massar nekk 94 tey Kër Massar nekk commune nekk département raw ñu ci lépp ñuy xalaat ne ndax sax Tivaouane Peulh duñ ko boole ci Kër Massar loolu est-ce que liggéey bu dox la ay ñu jiite commune bi ay jaaykatu suuf lañ ay promoteur lañ ñooñu parewuñu pour changer dara ci commune Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab parce que Bouba jaaykatu suuf la Papis Diop jaaykatu suuf la te ñoom ñoo yor commune Tivaouane Peulh Niaga parce que man mënumaa gëm nga am un mandat de 5 ans ñu àcc élection yi plus 2 ans muy 7 ans yow nga nekk ci commune Tivaouane Peulh Niaga commune bi mënul am benn développement. mais aussi projet yi ñu bëggoon doxal ñoo ngi ko doon doxal tey Papis gis ngeen ne Socabek peut-être sax avant mu fi nekk bëri na loo xam situation yi amoon na am na benn moment boo xam ne dafa leen benn tali boo xam ne mooy benn voie de contournement. mooy côté Armel mais peu importe aussi tamit servi na mën a désenclaver un peu dëkk bi aussi gis ngeen jéem na andi loo xam ne tey bën na pour jooyanti li nga xam ne tey mooy commune bi mais yow da nga xëy rek pour tirer ci moom. non man mënuma gëm nga def un mandat de 5 ans plus 2 ans muy 7 ans élection di ñëw nga dem Lac Rose wuti fi ay xor ñëw tegal ko askan bi neneen bu ma faloo naa defaral tëli ana tëli bi chaque jour Tawfekh Yaakaar ci yoon bu bon bi la ñuy jaar bii su fi am 74 wala 81 yi ba léegi ay jafe-jafe lañ nekk ay panne ay moteur képp ku fi am oto yenn saa da nga koy gaare Tivaouane Peulh yéeg ci bii si ñëw fii parce que da ngay bañ sa oto yàqu kon yoon bu baax yoon bu baax xam nga dëkkuwaay bu ne dafa war am ay équipement loolu mënul ñàkk ci dëkkuwaay dafa war a am ay tëli dafa war a am ay hôpital am ay école yaa nga dégg am ay terrain football am ay jardin public am lépp mais suñu dëkkuwaay bi amul dara Tivaouane Peulh amul lotissement ñoo xam te dëgg ana lotissement Tivaouane Peulh amul lotissement tey projet Socabek Abdoulaye Wade moo ko andi woon le président de la République maître Abdoulaye Wade mu andi leen fii déplacé leen ngeen nekkoon zone yi nga xam ne pratiquement zone yi doon inondé dans la banlieue mu njëkkoon projet bi mooy plan Jaxaay mu jóge plan Jaxaay instruire fi nga xam ne tey mooy Socabek est-ce que nekkul
yéen le principal responsable de ce problème là mooy ñi nga xam ne mooy l'entreprise qui a géré la cité mooy Socabek. Est-ce que aussi tamit ñoom même si que la mairie le maire am na ci responsabilité, mais aussi tamit est-ce que nekkul yéen le promoteur wala ñi nga xam ne tey l'entreprise qui devait mettre le minimum moom moo ko deful. loolu dëgg la entreprise bi fi nekk muy Socabek da am na responsabilité fii ci Tawfekh Yaakaar parce que tey mënuma gëm ni tey ñu nga gagné benn projet cité ñu ne la cité bi dafa war a am ay tëli dafa war a am canalisation dafa war a am ay lampes dafa war a am tout dafa war a am sécurité ñun bañ ñëwee fekk ñu fi dara suñu place publique yi sax waa Socabek dañuy def le tout pour jéem kaa jaay ndax Socabek amatu fi dara tey boo xoolee tey seen clôture bi suñu lépp foofu la ne am nañ fa sapeur am nañ fa terrain football am nañ fa lépp ba nii mënuñu sa jot parce que dañuy guerre ak ñoom Socabek am na responsabilité fii Tawfekh Yaakaar mais tamit ñun ban commune lañ bokk commune Tivaouane Peulh lañ bokk Tivaouane Peulh ñàgg Socabek ñoom seen promoteur nu mu fi amee responsabilité fii si dëkk bi muy Tawfekh Yaakaar noonu la fi Papis Diop amee responsabilité parce que moo njaboote ñëpp kon développement commune bi kon loolu waruñu si génne Papis Diop développement commune bi waruñu si génne Papis Diop pour ma Papis Diop si développement commune bi la ko. Est-ce que une fois comme ni nga ko waxee mooy le promoteur wala l'entreprise qui gère la cité est-ce que tey le maire essaie na rencontrer pour essayer rencontre aussi le promoteur en personne pour ñu essayer trouver solution parce que coow lu bëri am na fi amoo leen yoon loolu xam naa ne après dañu ci xuus bu baax mais aussi seen espace public yi bëri na coow buy am Socabek pratiquement terrain football bu ñu leen jox tey suba ñu defaat ko 15/10 ñu koy xale di waxee espace bi ñu gérer tey peut-être amutuñ ba ay travaux yi ñu fiy defati donc dañoo war a libérer espace boobu noonu est-ce que le maire en personne s'est déplacé pour rencontrer la population pour pouvoir apporter des solutions par rapport à ça. li ma lay leeral foofu mooy Papis Diop day daw askanu Tawfekh Yaakaar parce que Papis Diop ñëwoon na fi conférence en 2018 ñëwoon na fi conférence ba ñu ko gisee ma ne ko Papis lan moo tax boole woo Tawfekh Yaakaar ci commune bi mu ne parce que yéen état moo leen fi indi parce que ñun dañu yoroon fii association bu mag association des jeunes pour le développement de Tawfekh Lamine Sané moo nekkoon suñu président tey bii si fi ñëw 74 wala 81 yi association bi moo reyante pour loolu ñëw fi tey association boobu ba ñu defaatee bureau suñu président ngi muy Pape Youga Mbaye kee mooy suñu trésorier ñi ñëpp si membre association bi lañ bokk ñu nekk ay jàmbaaru Tawfekh Yaakaar tey boo gisee école élémentaire numéro 2 bi classe yi fa nekk association bi moo def ay démarches pour classe yooyu am fii Papis Diop ñun dem nañ ñaata yoon toog ak moom pour lumière Tawfekh Yaakaar mi nañu bokkoo leen ci commune bi moom daf ñoo génne ci commune bi te ñun ci commune bi lañ dëkk parce que tey jii tey 74 bokkoo leen ci commune ça veut dire bokkoo leen ci commune bi parce que moom chaque jour danaan yéen état moo leen fi indi kon lépp leneen war a am rek état moo leen ko war a jox mais moom kan moo ko fi teg lu dul état moo fi teg Papis Diop n'est-ce pas Papis Diop état la fi nekkal nekk fekk kenn ku dul état kon moom waruñoo génne ci boppam moom daf ñoo war a boole ci boppam pour man tey nga ñu nekk toujours ci Socabek par rapport ak situation bi nga xam ne am na fi problème de voirie yi yaa ngi koy wax soo am na fi projet boo xam ne ñoo ko doon wooyee Promoville ñu ne woon dañuy pavé diggante Tivaouane Peulh ba dugg ci biir Socabek ñu gis ne sax pavage bi jotoon am commencé nañ ko dindi yóbbu ñu ne dafa tolloowut am na yoo xam ne tolloowul am na yoo xam ne kii la ban taxawaay yow en tant que président des jeunes mais en tant que jeune aussi tamit ban taxawaay ngeen ci am. li ma lay njëkk a wax mooy que tey jii Papis Diop bu ko préfet woowee convoqué ko yàlla ak ñun la ñun ñoo def démarche boobu noonu préfet woo ko ba mu ko woowee man mënu ma woon dem Yuga mi moo demoon mooy suñu président ak Maguette ak quelques personnes yi nga xam ne ñoo nekkoon ci fédération Tawfekh Yaakaar bañ demee fekk Promoville ñu ngi foofu waa Azoroute gaa yëpp a ngi yoon foofu gaa yi ne leen am na ay projet yi nga xam ne dina dugg ci commune Tivaouane Peulh Niaga-Niakoulrab ñu ne yan projet ñu ne leen tëli yi dina dugg pavage yi tamit dina dugg mais tëli yi dafa am ay axe tey boo xoolee marché Tivaouane Peulh bi fu mu daggee foofu mooy axe 1 bi foofu la ñu war a tracer ba rond-point Nomara ñu ne leen axe 2 bi ñu ne axe 2 bi moo jëm rond-point Nomara dugg Tawfekh Yaakaar
ñu leen axe 3 bi ne axe 3 bi moo jëm Tawfekh Yaakaar dem ñàgg léegi man dama jàpp ni tëli bu ñu koy defar dafa am lu jiitu tëli muy canalisation parce que tey man mënoo maa defaral tëli sans canalisation boobaa nawet bu ñëwee ndox bi fa la jëm ci kër jàmbur yi la jëm léegi ñun ñu xool ñun suñu diggante mooy tëli bi fu ñu koy def ak géej gi soriwul kon waroon nañ def foofu ay tuyaux yi nga xam ne ndox bi bu ñëwee dina am fu mu versé mais ndox bi amul fu mu versé ñoom seen technicien bu mag bi ba mu ñëwee di def première visite premier contrôle ba mu ñëwee xam ne liggéey bi jaarawul dañoo gaare seen i camion jël matériel yëpp yóbbu Géejawaay ñu jaay ko mairie Géejawaay pour te dire deuxièmement pavage yi ñu def Tivaouane Peulh boo gisee yow pavage yi ñu def Tivaouane Peulh dara maasewul amul dara lu ceere nu leen neex lañ defee pavage yi Tivaouane Peulh am na benn zone boo xam ne Kàcce Bawal nawet bii passé dafa fees dell kon bassin mais loolu yëpp mooy liggéey bu bon bi nga xam ne ñoom ñu ngi koy liggéey fii ci commune bi parce que man mënumaa jàpp ni tey ñu fal la nga nekk maire dëkk bi ba pare nga bëgg a nekk promoteur mënoo jaay suuf ba pare yor commune bi c'est impossible da ngay yem ci jaay suuf ñu xam ne jaay suuf lañ la xamee wala ñu bàyyi la yow nga liggéey dëkk bi parce que dëkk bi dafa am ay jafe-jafe yu fi nekk. mais aussi tamit mën na am ay activité personnelle am aussi tamit nekk maire aussi mënu la tënk ba doo nekk def say activité personnelle aussi mais ngeen nangul ko. man mënuma gëm ne yow nga nekk maire benn dëkkoo ci dëkk bi yeewoo fii xamoo jafe-jafe dëkk bi. waa dëkk bee ko fal aussi. waa dëkk bi ñoo ko fal dëkk bi dañ ko falee ndax lan alal bi nga xam ne Papis Diop da leen koy jox parce que man mënuma comprendre nga taxawal askanu commune Tivaouane Peulh Niaga nga ne leen ay pison ngeen dugub laa leen di jox ngeen regg élection ñëw ñi nga xam ne tey ay jeunes laa la wax de jeunes yi nga xam ne tey ñoo doon taxaw di xas Papis Diop di ko ŋàññi ku ci nekk mu yëkkati 100000 francs wala 200000 jox la même ñun ñooy taxaw waat ci yàlla Papis Diop recevoir nañu ñu bañ gisantewuñu ak moom te élection locale ba mu ñëwee ñun dañoo dem dooleel Mouhamed Faye te Mouhamed Faye yorul dara mais dañ ko dooleel parce que ndawu dëkk bi la te gëm nañ moom bu ñu ko dooleelee dina am changement ci dëkk bi dina mën a changer dëkk bi parce que dañoo xool ne 11 candidats yi fi nekk yëpp kenn amu ci projet dañoo toog ak ñoom 11 candidats yëpp lañ toogal di leen laaj seen projet kenn amu ci projet parce que koo ci laaj mi ne la agence laa yar damay louer kër wala damay jaay ay terrain mais jaay terrain wala louer kër loolu la ñuy yoree suñu commune bi commune dafa laaj compétence commune dafa laaj jàng dafa laaj liggéey. tey commune bi dafa laaj jàng dafa laaj liggéey lan nga jàpp ne tey mooy andi changement carrément ci biir commune bi. changement commune bi kenn moo ko mën a indi ci commune bi parce que tey jii économie Sénégal moom da see bokk muy El Hadj Abdoulaye Diong mu nekk nit ki nga xam ne commune bi amuñu fayam dafa ñëw ci commune bi gis fépp fu lëndëm fu ci commune bi woowaa Sénélec nee leen leeral leen fépp lëndëm ci commune bi dem ci ay cimetière ay poste de santé di leen dimbali ci lépp tey mënuma gis nga dem Lac Rose gis tey Lac Rose lëndamaay bu fa am amul sécurité amul dara nga may leen ay lampe ba foofu yëpp leer tey nga dem arrêt 81 bi tey nga ñëw cimetière Tivaouane Peulh yi foofu yëpp mu jël ko ba léegi mi ngi ci projet yooyu noonu projet yooyu du dagg ba pare jàpp suñu yaay bool yi di leen defaral ay formation suñu yaay bool yu bëri fii ci commune bi am nañ ay formation yoo xam le président El Hadj Abdoulaye Diong bu Rafat moo leen ko defaral waaw te man dama jàpp ni commune bii nii dafa am lenn loo xam ne moo ko war a yor mooy tey da ngay am compétence nekk liggéeykat ba pare nekk doomu dëkk bi ba pare am ay projet pour dëkk bi ba pare am tamit ay partenaires yi nga xam ne di nga lëkkaloog ñoom pour sa dëkk parce que tey boo xoolee commune Tivaouane Peulh agression bi fi am ndaw ñi fi agressé ñàkk liggéey moo tax ñuy agressé ñàkk liggéey parce que tey boo ñëwee ci tournaaru sareet Tivaouane Peulh da ngay taxaw ñu këf sa téléphone boo ci jàpp danaan la sama yaay tax may sàcc parce que tey kooku bu amee liggéey dootul sàccati kooku bu amee ci lu mu jàpp xale yooyu nag la ñuy jël ñun di leen former di leen jàppale pour ñu am métier pour mun a dimbali seen waajur pour agression yi nga xam ne tey mooy am commune Tivaouane Peulh ñàkk mu arrêté waaw. mais est-ce que instant yi nii yéen ngi ciy liggéey c'est parce que tamit nee nañ cin su naree neex su baaxee xeeñ yow nga nekk président des jeunes. est-ce que yaa ngi ciy liggéey en tant que jeune dem defi sensibilisation mais aussi tamit di waxtaan ak jeunes yi dans les métiers de l'avenir ak lan moo war a am. dama balaa may dugg foofu dama lay jox ñaari point parce que tey jii nee naa dama nekkoon ci mouvement boo xam ne BAS la Ousso jiite ko ak Basirou Ka
te tey boo xoolee Bassirou Ka ak Ousso amul kenn ku leen dàkkoon def social fii si commune bi amul te tey politique fa la leen yóbbu politique yóbbuwu leen fenn ana Ousso tey ana Bassirou Ka te ñoo dàkkoon def social si dëkk bi mais Bass dafa taxaw moom en personne ne man soxlawuma mairie bi li may def dama koy def te yàlla tax xam nga dégg te xoolal tey Bass ñaata nit la dimbali ñaata groupement la financé tey si commune bii nii te tey ba mu amee tolof-tolof ñëpp a ko woon ginnaaw tey ana Ousso mi ngi këram boo demee dañ koy sampal ay biteel dama lay won ne commune bi du ay xaalis moo koy yor commune bi ay projet moo koy yor da ngay teg sa projet gars yi xam ne projet bii de arrangé na waa commune bi gars yi jàppale la pour projet boobu réussir loolu laa gëm mais gëw ma yow nga jël sa xaalis di ko séddale ci commune bi di jox ñii te loolu après doo am suivi de te Bassirou Ka amul ku ko gën ci commune bi Ousso amul ku ko gën ci commune bi parce que ñoom ñoo doon def ci commune bi social ñoo doon def ci commune bi Bassirou Ka dafa yor agence immobilière Médinatoul Ndioulo di def ay terrassement bu defee ay terrassement tey terrain yooyu muy am moom lay may yenn mbër yeeg yenn nit yi yaa ngi dégg tey ba mu amee problème tey ba caabi féete ko ginnaaw kenn ñaanal ko ñu ngi koy ñaan yàlla fi mu nekk yàlla jëlee ko fa te du yàgg incha allah yàlla dina ko jëlee foofu mais nit ku baax la dama koy nuyu au passage nit ku baax la moo ko Ousso Dia parce que ku leen dàkkoon def social ci commune bi amul waaw loolu laa bëggoon leeral pour nit ñi xam loolu baax lu tax nag élection locale ñëw ma bàyyi Bassirou Ka dem ànd ak Mouhamed Faye parce que man maire bu fi ne mënumaa ànd ak moom ci politique parce que man dama bëgg sama commune nit boo bëggee sa commune boo gisee ndaw bi nga xam ne tey taxaw na pour changer commune bi man damay ànd ak moom te Bassirou Ka dafa àndaloon Papis Diop ndax lan Macky Sall moo ko fi teg te man politiqué wu ma noonu ci àdduna man damay politique projet lay politiqué ak ki nga xam ne tey développement moo ko ñor ba mu àndalee Mouhamed Faye ba mu jëlee deuxième ba mu delloo cabinet Pape Malick Ndour laa xam ne kii ba léegi mi ngi ci régime bi ci laa génnee ci moom jàpp sama bopp ba yàlla boole ma El Hadj Abdoulaye Diong mi nga xam ne tey moom moo bëgg changement wu commune bi ma ànd ak moom pour développement commune bi. tey El Hadj Abdoulaye Diong nga jiite li nga xam ne tey mooy nga nekk président des jeunes de Rafat sànq li ma la waxoon rek xam naa ci lay ñëwaat en tant que jeune nga gérer ay jeunes et qui parle de jeunesse aussi tamit wax soxla nañ ñu conscientiser leen aussi soxla nañu sensibilisation ci par rapport ak sànq yaa ko wax violence bi ak insécurité bi am ci dëkk bi c'est parce que du maire rek paa ñooy génn di dogale xale yi ñoo koy def nga jiite leen tey ban projet yow mi nga xam ne en tant que président des jeunes de Rafat nan ngay kii ci wàllum sensibilisation aussi tamit yan précaution nga bëgg a teg aussi yan ambition ngeen am pour jeunes yi. ambition yi ñu am ci jeune bi bëri na trop xam nga tey jii dañ naan ku yor du sëkkat xam nga tey sa lépp mënoo toog fii di ko wax mais ambition yu président El Hadj Abdoulaye Diong am ci jeunesse bi dafa bëri. mais aussi tamit bu ñëpp solo toog wax feeñ. waa tey donc wax ñu lan tey boo xoolee tey jii jeunesse bi dañoo bëgg le président El Hadj Abdoulaye Diong yow bu toogoon fii léegi da nga koy bëgg ndax moom dafa neex a bëgg bu toogoon fii léegi da nga koy bëgg jeunesse bi ñoo ko bëggal seen bopp jeunesse bi ànd ak moom ndax xaalis di ko defal ay massification fii ci commune bi. di dem ci ay kër di dem ay kër Marème Mbengue ay kër Balla di def ay massification yoo xam ne yu am solo di toog ak suñu yaay booy wala suñu papa yi wala di dugg ci poste de santé yi di xool seen jafe-jafe jeunesse bi ñu ngi koy liggéey bu am solo fii ci commune bi ndax loolu yombul fii ñi ngay gis fii ñu nekk ay leader politique yëpp jeunesse bi dañ leen féetee boor parce que gëmuñu leen mais El Hadj Abdoulaye Diong jeunesse su commune bi dañ ko gëm bi ñu ko gëm mooy dañoo jàpp ni moom moo war a changer commune Tivaouane Peulh Niaga man nag en tant que président des jeunes man boole rek laa mën mooy jeunesse bi tey jii ñun nu ñu mënee boole ñun ñëpp ñu nekk bonne mooy man képp ku ma gis dama koy boole sama bopp ba pare nee la président El Hadj Abdoulaye Diong nekkul idi moo lay yóbbu foofu porte baa ngoog boo ko bëggee jot dama lay jox numéro am nga waxtaan ak moom parce que ñun ñëpp ñoo bëgg changement commune man président jeune laa mais tey am na ñoo xam ñi ngi kër Marème Mbengue ñooñu tamit ay responsable lañ foofu te ay jeunes lañ kër Balla kër Simbiri daa ma dégg même cité Safko Niakourab foofu yëpp ay jeunesse su Rafat ñu ngi foofu di liggéeyal le président El Hadj Abdoulaye Diong liggéey boo xam ne kenn xamul liggéey bu am solo ñu ngi koy liggéeyal le président El Hadj Abdoulaye Diong fii ci commune bi. président El Hadj Abdoulaye Diong tur bi ñu bëri xam nañ ko mais image bi balaa nga koy collé wane kanam gi
soo génnoon photom sax laajte kii kan la du bëriwul ñu ko xam ci commune bi lan moo andi loolu. waaw le président xam nga tey jii xam nga sànq wax naa la ko nee naa la bëgg na commune bi xam na jafe-jafe commune bi mais tamit day liggéey. nit la boo waa tax nit la boo xam ne dafa am métier. te tey ñi ngay gis fii tey ci commune bi ñi bëgg commune bi amuñu métier damay wax ak yow nga dégg le président dafa am métier te teewul tamit mi ngi dugg ci nit ñi mi ngi waxtaan ak jeunesse bi mi ngi waxtaan ak groupement yi mais dafa am loo xam ne temps boobu bu jotee boobaa ñëpp a koy gis temps boobu bu jotee nii mi ngi dugg ci nit ñi di def ay massification di dem ci conférence yi di dem fépp mi ngi dem fépp mais xam nga tey jii dem boobu muy dem tey bu ci àndaloon télé Tivaouane Peulh TV boobaa di ngeen xam ne le président mi ngi génn mais génn mi génn yëpp du ànd ak télé mun na génn ba pare sax ñun woo ñu téléphone ne génn na amul commune bi ku xamul le président El Hadj Abdoulaye Diong mais tey bu àndaloon télé Tivaouane Peulh boobaa gars yi commune bi yëpp dañoo xam ne président dem na fii dem na fe mais ànd ak benn télé amul vidéo amul dara lépp lu muy def da koy def ni parce que liggéey bi instant yi nii waragul fës liggéey bi ñuy liggéey dañ koy liggéey ci suuf parce que commune bi dafa am lu mu laaj te loolu ñun ñu ngi ci bu baax a baax kii di politique di visibilité aussi. waaw loolu moom dëgg. tey su toogee fu mu toog maa ngi liggéey alors que ñeneen ñoo ngi liggéey ñu koy fësal. tamit yow xam nga ci dara. mais leen dafa am gis nga tey jii togg lu ci gën a neex togg mooy bu ñoree rek nga yàq ko. mais est-ce que ñu ngi koy yàqal di leen fekk aussi. bien sûr ndax xam nga lu tax gars yi nekkul dañuy ànd ak moom ndax jëmmam dañuy ànd ak moom ndax projet bi nga xam ne tey tegal na ko waa commune Tivaouane Peulh Niaga-Niakoulrab parce que ñun ay ndaw lañ bëgg nañ changement commune bi parce que tey mënoo nekk ci commune en 12 ans même kanam yi rek ngay gis même teddi te commune bi amul changement amul développement te ñun suñu commune dañoo bëgg changement bëgg développement yeneen communes yi nu ñu mel bëgg nañ suñu commune am ko waaw. Idrissa wàllum commune bëgg nañ changement bëgg nañ tey mu am yeneen xar kanam ñu ñëw ci 3 volets rek lu mu gën a gaaw premier volet bi mu doon volet éducation gis nga ko commune Tivaouane Peulh amuñu lycée bu baax sànq yéen a ko wax sax yaa ko wax say biir kàddu di ngeen xeex pour ñi nga xam ne ñu tabaxal leen ay salle de classe ci biir Sokabek mu nekk dëkk boo xam ne pratiquement amul sax école élémentaire kese moo fi amul CM amul dara tey Tivaouane Peulh wàllum éducation ñu gis ne Tivaouane Peulh depuis 2016 jox nañ leen seen lycée jusqu'à présent amuñ fuñ ko def jàpp nañ ni sax maire waxoon nañu dañ ko def fële mais jusqu'à présent tey taxawaay bi wàllum jeunes yi ak jeunesse bi du combat boo xam ne instant yi wartul nekk écoliers yi kese dafa war a nekk combat boo xam ne yéen ñëpp da ngeen siy bokk association yi ak ñëpp ngeen dem xeex pour li nga xam ne tey mooy lycée boobu noonu war a am jëm. mais li may wax ak yow mooy que gis nga Tivaouane Peulh ba mu waree am lycée dafa yàgg ndax tey boo gisee CEM bi xam nga tey CEM bi espace bi kan moo ko jox commune bi Mamadou Ba. moo ko jox commune bi CEM boobu noonu. féetewoo foyer des jeunes. ne foyer am la moo koy loué mooy def lépp man mënumaa comprendre yow foyer des jeunes yow nga ne yow yaa ko moom man maa leen jox espace bi pour ñu def fa CEM man loolu mënuma ko comprendre si ñi nga xam ne tey jii ay responsable lañ si dëkk bi jël foyer ne man maa ko moom espace bee ma leen jox mooy seen espace su CEM léegi CEM bi loolu si def baax na CEM Tivaouane Peulh ñuy ay xale yi nga xam ne tey jii yaa leen war a encadrer pour ëllëg ñu doon dara si dëkk bi tey ñuy toog si ay gurtu xale yi di toog si ay gurtu ay xale yi nga xam ne tey yaa leen war a encadrer tey mun nañ nekk ministre wala député tey ñuy toog si ay gurtu tey Papis Diop 20 millions yi mu génneel waa terrain Tivaouane Peulh terrain central pour seen TIC tey 20 millions yooyu mënoon nañ ko yokkee foofu pour am lycée 20 millions yooyu mënoon nañ ko yokkee pour am lycée. mais tamit commune yow comme xamee nga ko noonu dafa may rubrique pàcc wàll bi dafa war a dem ci sport wàll bi éducation wàll bi santé wàll bi mais su jëlee lépp tamit yemale ko fenn est-ce que ñeneen tamit dañuy yuuxu. mais dafa am loo xam ne moo jiitu sport bi muy éducation ndax éducation boo ko amul rek zéro ñooy am. parce que tey boo demee tey fu xale yi di dawalee ay saret da ngay gis ay xale yu ndaw di 15 wala nga dem tey si militaire Tivaouane Peulh yi nga gis ay xale yoo xam ne ay apprenti militaire xale yu ndaw waroon dem jàngi ji
mais su fekkee éducation moo sooxee loolu la ngay gis ci commune bi. da ngay gis ay xale yu ndaw di dem dawali sareet wala ay xale yoo nga xam ne ñu ngi ci nekk ay apprentis militaires fii ci commune bi. tey fekkoon da leen protéger ba xale yooyu tey jii ñu protéger leen bu leen protéger boobaa duñ tal dawal sareet duñ tal nekk ay apprentis militaires. léegi 20 millions yooyu mu jël jox ko waa terrain central pour ñu def seen tig tey marché Zodi bi fa la nekk marché Zodi bi foofu la nekk. tey terrain boobu bu ñu ko jëlee clôturer ko. fan la marché Zodi bi jëm mais terrain boobu xanaa ñun ñaanuñu yàlla tëli boobu yaatu tëli boo xam ne benn voie la tëli boo xam ne benn voie la man dama jàpp ni bu demee bay génne 20 millions di ko dugal ci ay terrain wala di ko jox promoteur mu yóbbu ko terrain Chelsea bi nga xam ne tey ji du baare dara ci wàllum tëli du baare tamit ñi nga xam ne tey jii ñoom ñooy ñëw ci marché Zodi bi parce que marché Zodi bi lal bi ñuy lal fii dañuy dugal ci budget ci mairie bi ñëwuñu rek pour lal pour nii dañoo jël xaalis bu weex tàll di ko dugal ci budget mairie bi pour lal dem jaay après dem seen yoon. kon ñooñu noonu boo xatalee tëli bi 74 bi fa lay jaar 81 bi fa lay jaar 69 fa lay jaar ñi yor seen oto war a ñibbi fa la ñuy jaar. ci tëli bu xat. léegi est-ce que stade boobu noonu loolu ñu fa war a defar seen tig boobu est-ce que loolu jaadu na ci commune bii nii nga xam ne tey jii ndoxu teen la ñuy naan ndoxu pompe la ñuy naan amul sécurité amul lumière amul dara ngay jël 20 millions di ko dugal. ci ay terrain boo xam ne tey ji àdduna ñoo ko bokk askanu commune Tivaouane Peulh bu ñu amee gàmm foofu lañ koy def Tabaski foofu la ñuy jullee Tabaski Korité foofu la ñuy jullee Korité tey yow nga jël ko di ko def ay synthétique pour dëkk bi. am na loo xam ne tey ji boo koy def terewuñu la nga def ko mais def ko foo xam ne dafa am espace ba pare du xatal dara ci dëkk bi. pour man dafa am espace du xatal dara ci dëkk bi. poste de santé bi ñaari lan la. Socabek gis ngeen wàllum santé bi Socabek soo fi ñëwee poste de santé bi pratiquement amul dara ngeen toog yéen jeunes yi ngeen koy seetaan soo demee fi nga xam ne tey mooy bëri na ci bu nawa pratiquement ay case de santé moo fa nekk ci biir nga xam ne commune à quelques kilomètres du présidence. Déni Géej case de santé bi fa nekk sax est-ce que existé na ba léegi. lan la yéen jeunes yi est-ce que nekkul taxawaay bi ngeen waroon am pour combattre pour xeexal Socabek aussi tamit ban taxawaay tey projet ngeen war a am pour Rafat ak président ki nga xam ne tey mooy monsieur Diong ban taxawaay la war a am ci volet santé ngeen xam ne c'est primordial. ma leeral la nga xam ko tey ji le président El Hadj Abdoulaye Diong bu yoree commune dina am hôpital ndax commune bi amul hôpital tey boo demee Tivaouane Peulh seen poste de santé bi ñaari kër lañ jël boole ko Tawfekh Yaakaar seen poste de santé bi ñaari kër lañ boole. mu nekk poste de santé Niakoulrab boo demee ñaari kër lañ boole pour mu nekk poste de santé nga dem kër Balla dem kër Marème Mbengue même chose fii amul hôpital te fii dafa waroon am ay hôpital ba pare am ay ambulance yi nga xam ne tey Tawfekh Yaakaar tey suñu poste de santé bi salle accouchement bi xam nga lan la waañ la nit ñi di amee doom suñu jigéenu Tawfekh Yaakaar si waañ la ñuy amee doom waañ bu xat bu tàng la ñuy amee doom tey maire bi waroon leen jàppale même maire bi bu leen mënul jàppale sax moom si jëm boppam baatam di génn ñi nekk ci kaw dañuy mën a régler suñu problème. mais maire bi nga xam ne baatam du génn ba pare du ñu jàppale dara ci budget fii nii. tey nga dem ci poste de santé bi tey ventilo boo demee ventilo yi li fa nekkoon ci ay ventilo yëpp ñun ñoo ko fa indi. association des jeunes pour le développement de Tawfekh ñoo ko fa indi Bassirou Ka appuyé ñu mayaalee ñu foofu ay ventilo may ñu foofu ay dara ba pare yëkkati 50 000 jox ko waa poste de santé bi. kon xam nga ne jeunesse su Tawfekh Yaakaar ay jàmbaar lañ ay der lañ. te ba pare dañoo bëgg seen dëkk muy commune Tivaouane Peulh Niakoulrab waaw man dama gis ni tey bërki démb la waa APIX di jooy poste de santé APIX ñu coupé leen ndox coupé leen courant si poste de santé boo xam ne moo commune bi nii lañ jàkkaarloo est-ce que loolu rafet na si fii nga xam ne tey mooy suñu commune ba ñoom ñiy takk ay morceaux yu rouge di massa naan dañ ñoo coupé ndox coupé ñu courant fu nit ñi war a fajoo nag de tey ñooñ bu leen coupé ndox coupé leen courant est-ce que nit ñi dinañ wér fii suñu commune te li xew APIX moo xew Tawfekh Yaakaar fii Tawfekh Yaakaar dañoo coupé woon seen ndox coupé leen courant li xew APIX moo xew Tawfekh moo xew Bonnooba moo xew Kër Marème Mbengue moo xew fii nga xam ne mooy Niakoulrab kon loolu solution boobu xam nga lan moo koy def nga jël ki nga xam ne tey doomu dëkk bi la xam na jafe-jafe dëkk bi te tey boo ko falee jafe-jafe dëkk bi yëpp dina saafaraw muy le président El Hadj Abdoulaye Diong. sécurité poste de gendarmerie bi nekk fii Socabek
ki ñu njëkkoon dal suñu premier numéro El Hadj Ousso Dia mu ne woon benn oto moo fa nekk après vérification mu nekk dëgg benn ñaar nee nga ñaari kër la ñuy boole fii xam nga ni su fa 5 personnes duggee pratiquement day metti wàllum sécurité ngeen nekk fii Socabek premièrement lumière bi wax nga ko agression bi bëri na est-ce que nekkul manque d'effectif ak manque bi nga xam ne tey jëmmoon nañ ko poste de gendarmerie bi nga xam ne am na Socabek mu andi yenn insécurité dëkk bi. tey poste de gendarmerie bi nekk fii Socabek 8 personnes la am 8 personnes bi nga xam ne tey moo couvrir Tawfekh Yaakaar couvrir cité Agnès couvrir cité enseignant couvrir Tivaouane Peulh si 8 personnes kon commune bi kon du am sécurité ndax waa ñàgg parce que gendarmerie ñàgg duñ ñëw fii dañu couvrir dara parce que ñun dañoo am fii poste suñu poste bi nag moo couvrir lii yëpp comme poste bi mënul sax couvrir Tawfekh Yaakaar bay couvrir Tivaouane Peulh bay couvrir Apexi bay couvrir Daaru Salaam mënut a nekk si 8 personnes te fii waroon na am police dañuy dégg rek mais police boobu du mës a am na yoo xam ne tant que maire deful ay démarches loolu du mës a am fii nii suñu commune tey maire dafa waroon def démarche pour fii am police tey maire waroon na def démarche pour ñu dépasser si ay ñiy boole ñaari kër pour ñuy nekk ay poste de gendarmerie ñaari kër lañ boole pour mu nekk poste de gendarmerie tey dara bu xewee Tivaouane Peulh éléments yi bu ñu demee dara bu xewee Tawfekh la fa lañ jëm te Tawfekh Yaakaar li fi nekk si ay sàcc kenn xamul nu mu toll da ngay kii ñu tëb sa kër jël sa xar wala jël sa téléphone te ni mu amee Tawfekh Yaakaar noonu la amee Tivaouane Peulh Tivaouane Peulh bëccëg nii la ñuy agressé est-ce que poste bi mënal na leen dara nañu wut fii nga xam ne fii nañ fi wut police bu mat waxoon nañ dañ koy def fii Apexi boobu ba léegi projet bi gisuñu ko ñun dañuy dig rek dig yoo xam ne 12 ans ñu ngi fii te gisuñu dara tey boo waxee développement Tawfekh ana développement Tawfekh ay bâtiment changement Tawfekh ay bâtiment la ay kër yu changé dara changé wul fii lu dul ay kër waaw tey wàllum commune bi xam naa sax day bokk ci pàcc yi nga xam ne tey fa la ñuy daralee waxtaan bi découpage administratif bi sànq yow yaa ko wax premier mandat Niakhouram bokk ci woon Niakhouram ñëw na ñu dugal ko ci Kër Massar nee nañ dafa ñëw bu nga xam ne mooy rond point Apix actuellement mu jur coow lu bëri décret am na décret amul position par rapport ak loolu. découpage bi ba ko nit ñi di def xam nga bañ koy def dafa tombeek élection locale ñu jël Niakhouram dugal ko fii génne ko Jaxaay dugal ko bii fii ci commune bi ne dañoo génne Daaru Salaam yóbbu ko Kër Massar mais tey man mënumaa gëm ni dañoo génne Daaru Salaam élection bu jotee waa Daaru Salaam ñuy wootee fii ci commune bi élection bu jotee waa Daaru Salaam fii la ñuy wootee fii ci commune bi ñu ne dañ leen génne ci découpage bi yóbbu leen Kër Massar gëm naa waa Niakhouram ñu ngi ci biir commune bi mais waa Daaru Salaam gëwma ba léegi ni génn nañ ci commune bi ba léegi waa Daaru Salaam ñu ngi ci commune bi parce que seen lépp ci commune bi la ne donc da nga jàpp incohérence daa am waaw ñoom ñëpp fii la ñuy voté école élémentaire 1 bii nii pour Tawfekh Yaakaar la waa Daaru Salaam yëpp di voté kon ñoom ñi ngi ci biir commune bi waaw commune bi duñu xëy rek naan yow Daaru Salaam di xool commune bi ñu koy génne ci commune bi Daaru Salaam dafa bokk ci commune bi léppam nekk ci commune bi kon tey mun ñëw xëy rek ne Daaru Salaam mi Kër Massar dugal nañ Niakhouram man loolu mënuma ko gëm ban taxawaay nga jàpp ne tey ki nga xam ne mooy municipalité bi d'une manière générale ban taxawaay la ñu mën a am pour jàppale ñi nga xam ne tey mooy jeunes yi nga nekk mooy aar suñu moomeel ñu nekk ak collectif de village ñu nekk ci di xeex ñooñu ñu ngi def lu am solo fii ci commune bi mais man dama jàpp ne gis nga xeex boo xeex da ngay xeex bu yàgg balaa tey xeex bi ñuy xeex mooy xeex nañ ba Papis Diop nekk maire commune bi am 7 ans am fi mandat de 7 ans ñëwaat taxawaat jaay nit ñi doole jaay nit ñi alal nekkaat maire commune bi ci teguñu ko ci fenn Papis Diop amul fenn fu mu def campagne ay promoteur jaaykatu suuf ñooy taal seen oto def ci essence ba mu fees di wër di ko campagnal te tey ñooñu ñoo ko falaat fii ci dëkk bi ñooñu ñoo ko falaat ci dëkk bi de te tey ba ko ñooñu falee ku ko ci woo téléphone du la jël parce que moom intérêt personnel am moo ko bàyyi ci dëkk bi intérêt personnel am boobu nag tant que loolu dañul man dama gëm ne yow bu fekkee ne yow bëgg nga commune bi
da ngay jiital intérêt commun muy intérêt dëkk bi mais su fekkee da nga jiital sa intérêt personnel dëkk bi du mus a dox. loolu laa jàpp waaw. tey soo jiitalee sa intérêt personnel dëkk bi di mës a dem Sénégal actuellement d'une manière générale gis nga taxawaay bi moom changement de régime bi dal na xel commencement bi nii après 11 mois. dal na xel mais balaa maa dugg si loolu dama lay wax ni boog Lac Rose xam nga Lac Rose tey dafa am ay jafe-jafe. lac bi tey gisatoo fa lac lan nga fa gis ay ndoxu taw lañ transféré ay ndoxu taw. yi nga xam ne ñu ngi ko jëlee Sangalkam ak Jaxaay ndoxu taw yi nga xam ne tey moo waloon ror waa Sangalkam wala waa Jaxaay ñu transféré ko mu ñëw lac ba yàq lac bi ñaata doomu commune bi ñoo doon liggéeyee ci xorom bi gisati nga fa xorom yaa ngi may dégg. gisatoo fa xorom gisatoo fa dara ay doomu dëkk bi yi nga xam ne tey ñoo doon liggéey ci xorom bi tey kenn liggéeyatul foofu waa ñàgg foofu la ñu daanee seen doole ci xorom bi ñu jël ay ndoxu taw Papi Diop jël ay ndoxu taw moo ministre Omar Gueye transféré ko mu ñëw ci lac bi yàq lac bi tey gisatoo fa xorom gisatoo fa ndaw dëkk bi nga xam ne tey ji dañuy daanee foofu seen doole tey loolu ñu teg ko fan ku bëgg dëkk bi dina def loolu ku bëgg dëkk bi damay laaj ndax dina transféré ay ndoxu taw fii ci commune am ci lac bi nga xam ne ñun tey moom lañuy tiitaroo tey bu ñu demee Dakar bu ñu nee Lac Rose nañ dëkk sax dañuy teg ci kaw tey ñu bëgg ñoo yàqal suñu lac bi amatul xorom parce que xorom bi xam nga lan moo koy dundal ndox bu sell mais ndox bu salte du dundal xorom bi pour man loolu laa bëggoon lancer rek pour nga xam loolu balaa ñuy jàll ci dara dal na xel après 11 mois ci changement bi ñu ne woon 3 mois ñu régler problème bi 11 mois Sénégal koo wax mu ne Sénégal daa xeere au vrai sens du terme. non loolu foofu li ma fay wax mooy que régime bi xam nga man faluma leen parce que man patriote la tey bu ñu waxee patriote nekkul ki nga xam ne tey dafa bokk Pastef rek mooy patriote tey patriote mooy ki nga xam ne tey dafa bëgg dëkkam ba pare di doxal ci lu dëgg di doxal ci li nga xam ne tey ji moom la yàlla bëgg loolu mooy patriote mais tey ñoom bu ñuy waxee patriote dañuy jàpp ni yow boo bokkul Pastef rek yow doo patriote man mënuma gëm ne suñu réew mi nekkul dañ ko war a yoree ci ay wax kase ci ay làmmiñ kase réew mi dañ ko war a yor ci xam-xam réew mi dañ ko war a yor ci xam gouvernement parce que tey boo xoolee régime bi xamuñu gouvernement xamuñu luy nguur mosuñoo yor benn poste état dañoo xëy manipuler askan bi bañ jox leen tey suñu réew bi ñoo manipuler askan bi man votaluma leen parce que man bëgguma kuy manipuler askan dama ko waxoon ñu bëri dama leen ko waxoon dama leen ne ñii nii tey bu ñu xëccoo réew mi sax duñ ko mën a yor parce que amuñu expérience pour yor suñu réew mi man bokkuma Pastef musuma jënd seen carte membre mais nekkul situation bu ñu fekk réew mi aussi tamit moo demee noonu économiquement dëkk bi ku wax ne nërmeelu na c'est parce que tamit président Macky Sall ba mu fiy jóge ak ay nitam pratiquement jaay nañ lépp jaay nañ sax pratiquement la ñuy naan ñoom seen ay cadre rapport yi génn est-ce que nekkul loolu moo andi situation bi dafa mel nii. Macky Sall ba mu fiy jóge man musuma ànd ak Macky Sall parce que man bëgguma kuy teg dëkk bi ay tolof parce que man bu ma gisee ni tey jii yow tey yaa ngi nekk président Sénégal tey sa jeunesse di rey seen bopp di dem di yéeg ci ay gaal ndax lan dëkk bu amul liggéey te man dama jàpp ni Sénégal du ay defar tëli kase Sénégal dafa war a bokk ci dëkk boo xam ne dafa war a am ay entreprise yi nga xam ne ndaw dëkk bi tey bu ñuy yéegee ci gaal yi di dem tey seen dëkk ñàkk liggéey moo tax ñuy reyante di dem ci ay gaal mais jàpp naa ne tey réew mi tey bu amoon liggéey benn ndaw Sénégal tey du jël ay gaal di dem di xaru ji di dem Bassa wala Bassaak man dama jàpp lool Macky Sall dafa liggéey dëkk bi parce que tey indi na fi ay tëli tey booy dem Touba vite fait nga dem Touba APS baa ngi tey BRT baa ngi fi autoroute APS baa ngi fi yaa ngi dégg TER baa ngi fi loolu yëpp Macky Sall moo ko def ay projet am la mais man li may lancé ñi nga xam ne tey ñoom ñoo nekk fii nii tey Sénégal buñ bëggee tey dimbali askanu Sénégal nañu wutal jeunesse bi liggéey na jeunesse bi am si luñ jàpp parce que tey boo xoolee tey waa Pastef jeunesse su Sénégal ñoo leen fal parce que ñoo leen xeexal ñoo leen defal lépp ba gars yi gëm leen pour gars yi mun leen jox suñu réew pour ñu gérer ko ndax Sonko dafa taxaw ne réew mi ku ma si jox 3 mois ma yor ko mu toog ne réew mi sax kenn mënu kaa yor si benn mandat pour man loolu ay waxu caaxaan la réew bu ñu la ko joxee
dañ la ko jox pour nga situation yi nga xam ne tey moo am si dëkk bi. mais il s'est confronté à la réalité aussi. lan mooy réalité bi. mooy que dafa jàppoon ne su ñëwee en 3 mois yor na solution bi. parce que dafa xamul mu ñëw fekk Macky Sall jaxase lépp. xam nga sànni carte yëpp. mu nekk di dajale waat aussi. xam nga le problème mooy que gis nga nguur boo ko xamul mun ngaa toog si biti di wax nguur dafa am ay réalité boppam yi si ne tey man mun naa nekk si biti di wax di xas Sonko di xas Diomaye tey bu ñu ma tegee tey si bopp bi du ma xam nan laay gérer parce que nguur da nga ko war a tarbiyu Macky Sall avant moo nekk président nekk na ministre yor ay postes yi nga xam ne ay postes état la mais Sonko Diomaye kenn mu si yor poste état moo tax pour ñu yor suñu réew day nekk jafe-jafe parce que xamuñu instant yi fan lañ jëmale sa réew mi parce que réew mi instant ñi ngi nekk ci ay crise tey jii la xale yi di gën a yéeg ci gaali pour dem Espagne ndax dëkk bu metti tey lépp a seer diwlin seer na ceeb seer na lépp a seer parce que xamuñu fan lañ war a yóbbu réew mi réew dafa am lu koy yóbbu te loolu noonu di ko yóbbu yow day fekk yow nga am expérience bi bu baax a baax pour man mais est-ce que jotul tamit réew mi ñun ñëpp ñu jàppale leen vu que ñoom projet bi nee nañ projet bi baa ngi fi est-ce que jotul tamit ñëpp xaw a takk seen biir tuuti benn at ñaari at wala sax benn mandat pour taxawaay bi gën a rafet. man de ba ma gisee projet mooy ñoom bañ faloo laa gis ñu teg projet ñu ne seen projet lii la te 2050 la jëm te si ay wax la teguñu dara loo xam ne projet boo xam ne tey fii la ñu war a yóbbu sénégalais tey ndaw ñi dañ leen war a wutal xëy bii yaa ngi dégg pour agression yi wàññeeku si dëkk bi mais man gisuma loolu tey boo xoolee Sénégal ñaata nit la ñuy dugg seen kër yi sax rey ndax loolu yëpp ñàkk sécurité wala ñàkk liggéey yi nga xam ne tey ndaw ñi am nañ ko fii si réew mi di sacrifier seen bopp di dem si ay gaal tey boo xoolee dëkk yi nekk fii yëpp sénégalais yi ñoo fa ne parce que seen dëkk amul dara te fii am na pétrole am na gaz am na lépp Macky Sall fekk fi pétrole fekk fi gaz mais ñoom ñi fi nekk fekk nañ fi pétrole fekk fi gaz dañ dimbali askanu Sénégal parce que askan bi sonn nañ askan wi sonn nañ xam naa sax pratiquement mooy doon suñu kàddu yu mujj wala si kàddu yu mujj ci lay bokk tey état central ginnaaw bi ñu waxee ci mairie bi état central mooy que commune bi gis nga sànq yaa ngi ko doon cité moo yi fi nekk yëpp ban message nga leen jox pour ñu mën ko jàppale commune Tivaouane Peulh Niakoulrab message bi may jàppale commune bi ma leen di lancé mooy que ñoom ñëpp ku bëgg développement commune bi ñëwal ànd ak le président El Hadj Abdoulaye Diong bu Rafat muy l'ensemble des forces de actrices de développement parce que bu ñu waxee ensemble des forces de actrices de développement mooy tey jii boo dajalee nit ñi ba pare da ngay am doole doole bi boo ko amee ba pare mooy après nag nga yëngu ci développement commune bi te Rafat bëtam jéggi na sax commune bii nii Rafat bëtam mi ngi ci leneen lu dul ci commune bi parce que ki nga xam ne tey bureau moo dàq bureau maire këram moo dàq këru maire kon kooku ñëwul tey pour dundee commune bi dafa ñëw pour dundal commune bi pour dimbali leen ci moom li nga xam ne tey xam-xamam bi mu yor ak ay projet am ak ay partenaire am yi nga xam ne am na ko ñooñu lay lëkkaloog pour jàppale tey waa commune Tivaouane Peulh Niakoulrab waaw. jërëjëf Idrissa ginnaaw bi ñu dalalee sa kër waxtaan bi neex na assistance bi ñëw na xam naa yow moom da nga ñëw andi say nit ñu dooleel la voilà donc Idrissa ñu bàyyi la rek li nga xam ne tey waroon nañ ci waxtaan jàll ñu si nga jox ñu rek ab nga tàggatoo waale waaw yéen laay njëkk a sant parce que koor gi xam na ngeen def déplacement ñëw fii te télé Tivaouane Peulh télé commune bi la télé communal la télé boo xam ne tey day liggéey lu am solo fii ci commune bi parce que ñun dañuy seetaan seen émission yi ngeen di def seetaan seen lépp te premièrement bi maire bi sax dafa waroon jàppale waa télé Tivaouane Peulh parce que waa télé Tivaouane Peulh waroon nañu am subvention bi nga xam ne tey day dem ci télé Tivaouane Peulh parce que télé dëkk bi la jafe-jafe dëkk bi yëpp lay génne kon kooku chaque weer waroon na am subvention bi nga xam ne day jógee ci mairie bi ñëw tey ci télé bi parce que tey boo xoolee fi télé bi nekk location la da ngeen di fay chaque weer kon tey moom bu amoon tey subvention bi nga xam ne tey ji mu ngi koy dugal tey ci télé bi tey di ngeen am ay équipement yu baax ba pare seen liggéey du nekk loo xam ne lu compliqué seen liggéey dafa rafet ci commune bi di nuyu au passage le président El Hadj Abdoulaye Diong parce que wax dëgg yàlla bëgg na commune bi torop te bëgg na tamit changer commune Tivaouane Peulh Niakoulrab
di si woo jeunesse bi yëpp di nuyu suñu mama Jaxeer di nuyu mama Polel ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu tamit suñu mama Koli madame Koli ak madame Diop mi nga xam ne tey moo toogoon fii sànq mi ngi dëkk ba cité enseignant mu nekk moom tamit responsable Rafat di nuyu tamit jeunesse su Rafat bi bu baax a baax di nuyu Pape Yuga Mbaye moom si jeunesse su Rafat bi la bokk di leen nuyu di nuyu ñoom Bisu di nuyu ñoom Koli di nuyu ñoom waa Ñàkkurop ñoom Basiru ñoom Pape gaa yëpp ñu ngi leen di nuyu waa commune bi parce que ñoom Bamba ñoom ñàgg Bamba bu ñàgg parce que ñoom ñoo yor club bu basket bu nekk ñàgg parce que waa ñàgg ay jàmbaar lañ di nuyu waa Lac Rose président Mor ñu ngi koy nuyu bu baax moom tamit parce que ñooñu ay jàmbaar lañ di nuyu waa Kàcce Bawal ñi fa nekk muy ñoom Mama Kinek ak jeunesse bi fa nekk yëpp ñu ngi leen di nuyu jeunesse su commune bi ñi nga xam ne ñu ngi Rafat ak ñi nga xam ne tey nekkuñu Rafat yëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen woo tamit ci projet bi nga xam ne le président El Hadj Abdoulaye Diong bëgg na ko fii suñu commune Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab waaw di jaajëfal tamit waa salle bi bu baax di nuyu suñu grand Bokar di nuyu Ablaye Ndiaye Basir ak Ablaye suñu électricien bi ak suñu tailleur bi tey lii ma sol nii moom moo ko ñawal muy Mora di nuyu suñu oustaz Abdallah ak Fama ak Fatou yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen bu baax di nuyu tamit waa kër gi muy suñu maman Sali Fall ak Alassane Guissé gaa yëpp ñu ngi leen nuyu parce que maman Sali képp ku fi sol tisi moom moo la ko xottil mu nekk suñu maman bu baax nekk koo xam ne tey ji dafa nekk tey fii Sokabek di def lu baax kon kay foog tamit tey bu ñëwee fii foog ñu wax loolu ku bëgg tisi si korité bi tamit boo ñëwee si moom dina la ko yombalal ku bëgg jasinaire mu jaar commercial ku bëgg jasinaire wala loo bëgg wala fil à fil wala dàll wax dëgg yàlla da la koy yombalal te yéen tamit ñëw leen fii mu solal leen si korité bi incha allah waaw di leen jaajëfal bu baax nag waaw jërëjëf Idrissa Ba moom moo ñu dalaloon tey ci nga xam ne tey mooy zone de vérité ñu gis ne aussi tamit comme ni ñu koy defee saa su nekk rek képp koo xam ne dañuy waxtaan ak moom day waxtaan ci nga xam ne tey mooy dëggu ak dëgg ñu gis ne aussi moo ngi doon waxee sax bay waxee xol c'est parce que tamit dafa am loo xam ne dakaa jaral ci biir commune mu nekk jeune boo xam ne il est actif et il est dynamique dans la commune muy aussi tamit ci nga xam ne tey mooy association bu mu yor mu fay jiite di nga xam ne tey mooy jeunes yi muy Rafat donc di ko sant di ko gërëm bu baax ci dalal bi ñu dalal ci loolu rek man ci lay sant gërëm aussi tamit ki nga xam ne tey mooy suñu directeur des programmes aussi mu nekk ci cadrage bi DJ Rona di ko sant ci disponibilité aussi tamit ci taxawaay bu am solo bu mu am mbokk téléspectateurs yi lii lañ leen andiloon ci zone de vérité rek di leen jox rendez-vous ak beneen invité ci beneen yoon ci beneen aussi tamit commune ci beneen waxtaan comme ni ñu ko waxee rek du yem rek ci wàllum politique mais on va parler de tout et on ne va jamais parler de rien à la prochaine incha allah rabbi